بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا رب إليك وجهت الثناء والشكر والحمد والرضا معا وذكرا لك بلا سكاية شكري يا خير هاد نافعا شكري صليت بتسليم عني صرمدا على النبي ورسول أحمد mbok julidi ak mbok talibe ak mbok yi top ci waxtani soxna jaara yalla ngeureumal yalla dole nek ci mom ak njegalam ak yermandem mu melni ku topone bi jall ñu ngi yemon rek ci digeuntek mok serigne mu tedd bobbi muy serigne mour antassali tay nak ñu wara ñew nak ci turu jaratullah di wax ni maqamala moy aji dekkale yalla bu jigen bi dekkale bi yalla bu jigen bi budé jarullah nak moy dekkale bi yalla bu gor bi mu melne kon dekkale bi yalla bobé ñiko tuddé warna leer ci kune ngir ke ngir nga xamni dekkale ba nekul rek ni da ngay dem ba fas fas fasuru borom nek nga tok fa dekkale ak mom waye dafa am ay melo yu nek ci mom waxon nako ni lepp mu jox ko borom ba lepp di borom ba tax ñepp mansé ci diko way jaratullah mu melni mujawara bobbi moy dekkale bi yalla bobbi ki don dekkale bi yalla ak tambale muraqaba lay don way ak mujjem mushahada lay don muraqaba moy ko xamni foko fek mi ngi fuggu sunu borom mi ngi bayyi xel yalla diko bayyi xel ci lepp ak lu meuna don ci ay waxam ci ay jëfëm ci ak dugam ci ak togam ci ak yengom ci ak dalam lepp rek da cey tewlu mag sunu borom gi nga xamni da nga russa def wala mi russa wax lepp lo xamni lu safanok la ak ndigul sunu borom kon bayyi xel ngay bayyi xel yalla ci lepp ak di tewlu mag yalla gi ak melni yaangi mel japp ni sunu borom mi ngi lay gis loli li ñu wax nak muraqaba waye nak ak mujjum nak day egg nak ci mushahada mushahada nak moy jakarlo yalla nak buñ ko waxe du ciag ni gis yalla waye day melni day gis yalla ci xolam muy lepp yalla la cey gis day melni ku toga kilifam gem gëna fonko ci kaw suuf noni muy baye xel kilifa ga noni muy an tek andak yar gu mat seuk andak tewlu gu mat seuk andak teggin yu mat seuk ki dem ba ag ci mushahada ci digënté mak boromam noni lay mel nga xamni yalla day fess ci xelam fess ci xolam fess ci ay xalaatam fess ci yeneem ci jëfëm lepp yalla lay doon kon lolu lay wax mushahada kon ki wara ami mujawara bi faawu ñaar yoyu bi mo joon tambale bi mo joon ak mujjem ku ne xamna ni ñaar yoyu genn na ci hadith yaronte bi sallallahu alaihi wasallam muni al ihsan an ta'budu allah ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak muni ihsan moy ngay jaamu yalla ba minni yaangi jakarlo yalla lol nak moy mushahada bu lolou tewé nak moy kon bo nekkul diko gisit mom yalla ni ngay gis kon bo manta amuk matu tewlu ba melna yaangi jakarlo yalla na nga xamni kon yalla mi ngi jakarlo yow kon gis nga
jakar lu jëmmé sunu borom ji ci diko bayyi xel ci ak magam lolu mom lañ wax mushahada muraqaba nak moy watandiku nak lepp lo xamni ab safan da ngir jëmmé yalla mi nga xamni mi nga lay gis tim la not la nga diko bayyi xel lolu mom la serigne touba doon wax ci melonu ti yalla nan idil bidayatu khawfu dhanbi yasjuruhu wa fi nihayati wa fi nihayati idlalu dilalati bu jugge fofu nak ci lay doga esté nak ci li wax mujahada nak moy xex ak bakanam ba not bakanam ba gagne bakanam ba nga xamni bakanam gott ko meuna galankor ci dara té lolu moy jihad bi gëna mak té moy jihad sa bakkan faaw nga gagne sa bakkan ba not ko nak bu ko defé nak doga ag ci liñu wax maqamatul yaqin maqamatul yaqini nga xamni tub la ak deub adina ak wakilu ci yalla ak gërem yalla ak ragal yalla ak yaakar yalla ak muñ ak sant yalla ak bëgg yalla dora ag nak ci mahabba mahabba nak moy nga ñam tiafkap bëgg suñu borom ndax bëgg yalla dafa am neexit wo xamni mo daq lepp lu di mëna ñam té mu am banex bëgg yalla ko daq kon bëgg yalla yëmu da dara bo éggé nak ci mahabba ci ngay dogu ñëw nak ci mubadara tofel di tigé ci yow jëm ci suñu borom ak tebb ak lèr ak ngeenel di jugge ci suñu borom di ñew ci yow ba nga ag nak ci al wusul moy ag ci yalla ba jeex ci yalla mandi ci yalla ba ag ci finaul fina da ngay muju jeex ba dess ci jëmm suñu borom ci bu ko defé ki ray dañ nga ag ci mushahada di jannu lepp len lu lay bare te sa digeentek sa borom ak secret yi dutut amati bo joge fofu nak ngay ex ci nak ci ma'rifa ma'rifatu te moy xam yalla bo joge ci ma'rifatu ngay egg nak ci li ñu wax wustatu muy xal yi ak melu yi lepp sax ci yow ba nga mën ko gérer ba tam ko ba mo dal ba ñu tek sa jëm nak ci ngay doga exce nak ci mujawaratu al mujawara doga ñew fofu nak ngay doora nekké nak dekkale suñu borom nga xamné mu jigi nak sa lepp ndey doon yalla sa lepp yalla lay doon fofu nak ay teggul yu mat seuk ngay andal ndax man sa al adab rudda ila al bisat fofi ay teggin yu mat seuk mom ngay andal nga xamne da ngay magal yalla magal ga war bolé ko sop lu yalla ak diko yaakar ak diko ragal bolé li ñi wax al khawf ak ar raja bu ko defé sa jëm tamit di and nit ñi waye sa xel ak sa xol ak say xalat lepp nak and ak yalla muy li al qur'an di wax ni wala tansa nasibaka min ad dunya bu ko defé nak mela yoy nak lamuy doy wat nak dula yakal dara nak ci ni nga wara dundé nak ci société bi dula ci yakal dara bu ko defé nak fofé nak ngay tundé jarullah wala jarullah sa relation ak yalla don al jaru bil jari sunu borom bëgg la nek say loxo di sa tank di sa bëtt di sa nopp nekkal la ci lepp nak kanu ibadan bi ta'ati li rabbihim wa kana jalla lahum rabbam bi minnati
kon gis nga jarullahi wala jarullahi ki kay don leppam lay jox sunu borom ba du dessé dara leppam lay jox yalla ba du dessé dara kon soxna jaar nak ci melokal yi la jaar ba tax ñu tuddé ko jarullahi bu ko défé kon ci liñuy dugalalé digënté mo Serigne Touba Serigne Touba ku ne xamna ni kon ci ku melni rek la mëna jaaré ngir ñëw ci kaw suuf ngir ñëw ci adina motax bi nga xamé ni yalla dogal na mo awé ci soxna si tamit nampal ko ci diiné nampal ko ci ngor nampal ko ci mbañu urus nampal ko ci kersa yar ko fa yar tambali ba fa yar yam ginnaw ba sunu borom doga agali ak yaram mom mi nga xamni rek amna teggine yo xamni mom rek moko meuna def ci jambi comme nam ko defé ci yantabi sallallahu alaihi wasallam waye yar bi da ko don yar ci ñim wara def royikaay ci ñim wara tegg beut te moy nitu yalla yi da neen wax na ni qiyamul layli da ibu salihin taxaw guddii moy aaday gaayu bax ya li bu ko soxna jara di wax serigne bi bobu serigne bi ay atam tudd fenn ci ay fukki at jëm suuf nga xamne egg na ci japp wax waye jangugul sax lam wara jang lepp ba xam yoy yep la ci aju ak na lañ koy defé waye day def bu guddé rek mu dem ci jakkaja wala mu taxaw ci sujada ga danaka ba fajar wala mu daanu fa teud gir rek téla bëgg lu baax ak téla xënc lu baax waxon na ko légui yar serigne bi ci diiné yar ko ci ngor yar ko ci mbañu wurus yar ko ci kersa dan jappali serigne bi nak bu baakha jappale ko ci dundam way nak jappale ko sax ci fandom ci bimu fi joge teewul soxna jaaram di jappale serigne bi ni sekk ay relation te bobu soxna ci ma nga barzak xolal guddig dakaru guddigu metti gogii nga xamni serigne bi daj na fa lu ne dara yu guddé gogé sax mo taxone muni idha dhakartu dhalika al-mabita wa dhalika al-amir wa thabuta tarat ila al-jihadi bil armahi nafsi walakin dhabba 'an al-ma'i nga xamni waxtu ko khalaté dé bëgg jël ngandé xexi far yëneent bi téé ko guddé ko gi guddé gu metti bim ko duggalé ci nek ba yëneent bi sallallahu alayhi wasallam fekk nako fa waye niko serigne moussa ka waxe soxna jaara fekk nako fa diko ñaax ak diko xamal niko nik faw rek muñ moy tax sa liggey mëna ak muñ moy tax nga mëna am la nga bëgg kon diko xamal nan la wara mel ak fan la wara tek beutam ak baña jambat ci dara lepp lu yalla dogal ci jëmam rek mu neex ko kon gis nga taxaway woy mu taxaw ci wetu señ bi ba ni ko yobbi Libreville xolal ma pour bobé ñuko dogalon gas am yir bu mu xoot ñu sanni ko jox ñuko Cheikh Abdul Ahad netale nitu yalla yu bari fekk ko fa Sayyidina Jibril fekk ko fa ngir bëgg ko sauver muniko ndax ndiglu sa borom nga am muniko dedet muniko kon demal baye mak sama borom mo la upp ñewonta ci man te mo la gëna xam sama bir dali wakirlu comme na Ibrahim alayhi salam wakirlu won ci digënd bi mak boromam fofu Serigne Touba neena amu lu jek jek rek am lu ne ciast ca mbag ya
ne ko ndoxal agal sa liggey bi mu gesso moy soxna jaara kon gis nga taxaway bi mu taxawé ci wetu serigne bi dan jappali serigne bi diko neubul ay secret yu bari lata muy feñ ak bi mu feñé secret yu bari soxna ci neubul ko serigne bi yo xamni kenn xamul mu ton kon nga gis ni jëm ji rek ci la Seydou Touba mëna jaaré motax soxna jaara amna wacc way wu reuy ci Seydou Touba amna wacc way wu reuy ci xassidé Seydou Touba yi Seydou Touba musuko faté fonk gi sax taxna amna biir yo xamné sax bo démé buy ñaan ay wajuram sax lek lek soxna jaara lay ciital donte amna yu mi jël Seydou Anda Sali amna yum nindi bolé ñom ñaar waye wajji li walidati wa walidi karaman yalla na nga jubale ak tedda nga ak teranga ak xewal muccu lepp rek lu bax nang ko jëmele sama wajur wu jigen wa ak sama wajur wu gor wa wanajjini wa jami'al muslimina ma'an wa najji walidati آمين يا الله واغفر لنا ولها واستر معائبنا والقف بنا وبها في الهول يا الله بتا باغي اغتي واسقنا معها من ماء كوثر من يخطفه من جميع الخلق يا الله دغنت بوبي بيب سيرن بي دجا دوجل نيان سخنا جارا لول نك بوم لا جاخال لان موتاخ غسو سي سيرن مور moy khasside gi bimu ki bind soxna jaar nga fay jugge serigne mo andi selimi dund mune yalla nang mo musal nang nga musal mbolim julit yeb waye nak nang nga musal sama wajur wu jigen xana bu ne wa jami' muslimina rek wajuram duggon na ci waye ga gis ni mune wa najji walidati waye waghfir lana yalla yalla nang ñu jéggal waye walaha ta jéggal soxna sa واستر معائبنا والقف بنا وبها في الهول يا الله يلا يال نانيو سترال تي يال نانيو نيوانتو تا نيوانتو سخنا سا تي تيتي بس بنتي با نون لاكو توبي با واخني يال نان نان تي سا تا ديخو كوثرغا ني نيب تي اندي تاك سخنا سا تي بير نخغا واسقنا معها مما يكوثر من يخترته من جميل خلق يا الله waye nga gis ni la lek dinen di tuddu ñom ñaar comme habli abi wa habli ummi sarmada ma'afiratan wa rahmatan bi ahmada wa habli walidayya khayra ma'afira wa khayra is'ad wa khayra tamjira kon nga gis ni serigne bi mustafa te soxna jaar kon yalla ñu ko yalla fayal yalla na yalla yeesal yermandem ci kawam yalna yalla yeesal jeegalam ci kawam bi jeexi sayyidina muhammad sallahu alayhi wa sallam barke cheikhuna cheikh abou cheikhul khadim kon ñoy wacc fi kaddu gi di ñaan lepp yalla nanguko te lu ci jup rek